dëkk baa ngi yëngu barke Serigne Touba xaaral ma poñe sama xol bi nii sax pour Ousmane di feeñ yéen a ngi koy seen voilà coon ñaa la tudd defe naa kaay ñu waxtaan tuuti kaay tuuti ñu waxtaan dégg naa dañ la bañal seetaan naa say émission yu bare man gis naa ne yow yàgg nga ci tubaab yi fonk nga wàllu xëyu ndaw ñi njàng mi maanaam l'entrepreneuriat tool yi mbay mi ok déglu nañ sa discours am na solo am na ñam am nga engagement détermination baa ngi fi xale nga jeune nga yow tu as l'avenir devant toi yow encore coon léegi nag dañ la bañal banaluñ la boccaare nañ la dina valider du valido ok loolu leneen la Sénégal ku ne xam na ni muy doxee ok léegi même yow buñ la nanguloon ren buñ la nanguloon maanaam ci 2024 bi dama la koy ñaan yow taful rek ci suñ pegg di ñu déglu ren moom ñaan nañ la ko may ñu rek ren kii la mais nag 2035